asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi dellu di nuyuwaat mbooloo mi yépp ginnaaw bu ñu leen waxtaanalee ci xisa bi weesu fatxu màkka muy ubbik màkka gi nga xam ne at mooma c'est la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Medina delluwaat màkka daaneel fa xërëm ya tuubloo yéeféer ya wax bilaal mu yéeg ca kaw kaaba ga nodd mbooloo mi yépp tuub dellu nekk jullit mu toogaat fa fukki fan ak juróom-ñeent ca màkka soo ko nag dëpp dellu Medina ginnaaw bi loolu amee nag muy fatahu màkka ñu ñëw ak yéen nag ci aj màkka gi nga xamante ne nii mooy gi njëkk ndax lii ñu leen wax fatu màkka googu weeru koor la amoon léegi nag ñu jëm ci aj gi nga xam ne moo njëkk am aj gi njëkk am mi ngi am ci at mi ci topp ci fatuhu màkka boobu muy atum juróom-ñeent ndax fatuhu màkka atum juróom-ñett ci gàddaay gi la amoon tombeek 630 ci juddu yonent yàlla Insa atum juróom-ñeent wa ca topp nag tombeek atum 631 ci la aj màkk gi njëkk a taxaw waaye aji màkk googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndu ci woon dafa digal Aboubacar Sadiq mu jiite ko ànd ak saaba yi ci des ñu aji màkk bi ñu ëgsee nag muy aj gu njëkk def nañu seen farata yépp yu ñu waroon def tawaaf baak safa ak marwa ak arafaat ak lépp lu ñu waroon def rek def nañ ko yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nag digaloon na ko ne ko nag bis nekki tey nag xamalal jullit yi foofu ñu xam ne dëkk bi léegi ñag nañ ko maanaam tere nañu kudul jullit dugg ci dëkk bi at moomu ci aji màkk gu njëkk googu ci la loolu njëkk amee mu ne ko nag boo demee na nga leen taril aaya bii ñëw ci soratu tawba te ci aaya boobu ci la yàlla di wax ne tere nañu kudul jullit képp ko xam ne yéeféer nga ngay dugg màkk ginnaaw bi ñépp tuub nañu kon ñu ñëw ak yéen rek ci aaya boobu يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo léegi nag ñu xam ne li ko tàmbalee ci bis boobu képp koo xam ne yéefar nga amatoo droit dugg màkka kon nit ñi bu ñu jógee Jidda di ngeen gis ne loolu màndargaal nañ ko fa nga xam ne fa la màkka tàmbalee fu kudul jullit amatoo droit dugg fa léegi nag aj gu njëkk googu nga xam ne mi ngi am 631 ci juddug yonent yàlla Insa muy juróom-ñetteelu at ci gàddaay gi bi mu jàllee at ma ca topp di fukkeelu at ci gàddaay gi tombeek 632 ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nag moom aj màkkaam gu njëkk
aj Màkka gi nag sax moo njëkk waaye it moo mujj. kon ci fukkeelu at mi ci la am. bi muy jógee Medina nag wax na mbooloom jullit mépp képp koo xamante ne ni am nga yéenam aji Màkka rek man ngaa ñëw ngeen ànd. kon mbooloo mu bare lañ def ànd jëm Màkka. ñu ne nag si aj googu nag ba mu ëgsee yóbbaale na nag jur gu bari, jur gu takku, lu tolloog wax nañ 100 giléem sax rey nañ ko ci at moomu ci aj googu. si biir aj googu nag yeesalaat na diine ji, xamal jullit ya fa nekk nag ne léegi nag comme ni ko ñëpp xamee rek yàlla moom kenn la. kenn la yàlla googu ñu ne bari woon na lu muy tari xul wallaahu ahad di ko fàttali nit ñi pour ñu xam ne yàlla kat waruñu ko boole lenn. bari woon na tamit lu mu tari xul yaa ayyuhal kaafiruun pour xam ne bis ni ki tey kat yéeféer yi lañu gëm nañ ko gëm, ñun duñ leen fekk si, ñoom ñu ngi si li ngeen gëm, ñoom ñu nit ñu ngi si li ñu gëm. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. kon nag yéen a ko dégg ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal na kenn yàlla gi ci bis boobu. kon ñaari saar yooyu bari woon na lu mu koy tari ci biir ajam googu. wax nañ ne at googu tamit da si doon jàngalewaat lislaam, yeesal na njàngaleem, yoro woon na fa tamit doxalin boo xam ne yéem na ñépp, ndax comme da leen di jàngal rek moom da doon yemale góor ak jigéen, yemale xale ak mag, maanaam wekk xale yi, wekk mag ñi, wekk jigéen ñi, fonk ñépp. bu taxawee di wax day taxaw ca digg ba, ndax ñépp mën koo gis, ñépp mën koo dégg. li muy jàngale ci aj googu da koy jëfe, maanaam kon moom dañ naan pédagogie moom la doon jëfe. li muy wax da koy wax waaye tamit di ko jëfe. ci bis boobu nag si la def nag xutbaam bu siiw boobu muy ba mu def ci Arafat. ñu ne moom la mujjee def ci xutba bu magee noonu, joxe fa nag message boo xam ne jullit ñépp war nañoo dégg message boobu. donte mënuñoo xam lépp sax, waaye rek luñ ca for rek ñu xam ne for nañ ko ca. kon ci leen doon wax ne na ngeen ma déglu yéen mbooloom jullit mi, ndax at mii kat wóoruma ndax dinaa fekkawaat meneen at. kon nag na ngeen ma déglu bu baax a baax a baax a baax, te li ma fi wax ku ko déggit nanga ko jottali. mu ne leen kon yéen ñépp xam ngeen ne ñi ngi ci weeru aji Màkka, muy weer wu sell. ñu taxaw ci bisu Arafat, muy bis bu sell. kon nag ma bëgg ngeen xam ne at mi nu mu selle, weer wi selle ko, bis bi sell ko, ngeen xam ne bakkanu nit noonu lañ ko war a fonket, ndax noonu la selle, waaye alalu jullitit noonu la selle. ma bëgg kenn ku ci nekk ci yéen na nga fonk dunduk nit muy bakkanuk seen moroom, pour bu leen faagal bakkan, waaye si na ngeen fonk alal seen moroomu jullit. ne kenn ku ci nekk jëlal ne
sa moroomu jullit mooy sa mbokk. mu ne bu kenn tas yaakaaru kenn te ne ku ne wóolu sa moroom. bu la nit wóoloo ba dénk la alalam bul tas yaakaaram, waaye bu leen gaañ kenn, bu leen faat kenn, bu leen faagaagal kenn. mu ne leen nag bisa ngi ñëw di ngeen taxaw nag layoo seen borom seen kanamu boroom. kon nag loolu na ngeen ko bàyyi xel. mu ne leen nag bis ni ki tey lii nga xamante ni nit ñi dafa xewoon, ku ne boo lebalee nit teg ca xaalis muy riba, soo ko ne lebal naa la 10 junni waaye 10 junni ak juróom nga may fay. mu ne leen loolu na dakk bis ni ki tey. képp koo xam ne lebaloon nga nit teg ca dara, jàppal ne ndey la nga ko lebaloon muy alal ja sa départ ba bu doon 10 junni, moom 10 junni yooyu dina la ko delloo, moo la ko ameel. waaye bu dee danga saa tegoon junni boobu jàppal ne ñàkk nga ko. te digal naa ko nag jullit yépp muy riba bu ko kenn defati ci biir jullit. mu ne leen nag na ngeen moytu saytaane, ndax saytaane mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yi de xam na ne defar naa leen ba di ngeen moytu bàkkaar yu mag yi, waaye nag dina leen xiir ci bàkkaar yu ndaw yi. kon bàkkaar yu ndaw yooyu na ngeen ko moytu. mu ne leen na ngeen fonk nag seeni jigéen, seen soxna yi, yërëm leen dundal leen dëkkal leen. yàlla moo leen ko sant. mu ne leen nag dangeen fonk julli, fonk leen waxtu juróom, di leen ko julli di ko matale. weeru koor bu dikkee na ngeen ko woor mu mat, waaye tamit dee leen génn ci seen alal zakat muy asaka, waaye tamit dee leen dem màkka di aji màkka. mu ne leen nag xam leen ne yéen ñépp yéen a yem fa yàlla. ku ñuul gënul ku weex, ku weex gënul ku ñuul, arab bi gënul ku dul arab gënul arab. yéen ñépp la yàlla yemale. benn xeet gënul beneen xeet. te li ma leen waxoon sànq rek na ngeen ko bàyyi xel, muy bisa ngi ñëw yàlla dina leen taxawloo ci kanamam, kenn ku nekk lu newoon sa jëf di nga ko layoo. kon nag ngeen xam ne maa ngi leen di bàyyil ñaari mbir, muy téereb yàlla bii di alxuraanul karim, ak tamit sama sunne bii ma leen bàyyil muy la ma doon jëf di ko wax ak yéen. mu ne kon nag lii jàpp leen ci, su ngeen si jàppee incha allah du ngeen réer. mu leen nag kon nag jàpp leen ne mission bi ma yàlla joxoon jottali naa ko te matale naa ko. kon jàpp leen ne seen diine jii di islaam mat na bis ni ku tey. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi dellu di nuyuwaat mbooloo mi.